salaamaaleykum Macky naa def Sall naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm rek naka jaboot gi baa kenn woppul naka Mariem nu mu def ma yow ana Amadou mu ngi ci jàmm mu ngi ci régime ba wallaay Achille maa ngi lay nuyu daal Macky am nga 2 minutes sa temps am nga merci beaucoup liaay wallaay Achille Macky Sall moo xoretu rek Macky man ne damaa gis démb yaa gëmmal dóor xëppil dóor ngeen xaw a am benn discussion bu houleuse ci ca tournée ba ba def ca Kaolack mu mel ne daal ku la doon fàttali ñoom seeni problème ba wax la ne la xaw ma lan télé bi des 350 mètres xaw ma am na lu mu la wax daal may saluer nag le courage de Ahmed Khalifa loolu dinaa ci ñëw après bref damay ñëw en premier ci république bi nga def parce que monsieur le président en tant que le président de la république nga répliquer de la sorte ça m'étonne moi, ça m'inquiète. Un président doit apprendre à gérer des problèmes, à réagir, à bien parler. En tant que président de toute une nation, de répliquer de la sorte alors qu'il y avait beaucoup de moyens de répliquer, noyer la question, négocier, même si aussi essayer de répondre d'une façon si en fait ça serait beaucoup plus élégant, monsieur le président. Mais bref, je ne vais pas vous apprendre à parler parce que ñun suñu milliards yi lay fay autorisé nañ la ci nga jël ku lay jàngal wax te gis nañ ne chaque instant da ngay am problème boo nekkul def discours rek di lire soo xasee dugg ci wolof wala de tontu ay question da ngay am problème pour bien parler en fait. Donc may ñëwaat ci le problème, le fait que Ahmed wax la problème bi. Moi je salue le courage de Ahmed d'être en face de vous et de vous rappeler le problème des Kaolackois, même si ce n'est pas le problème le plus urgent. Quand même fàttali na la benn problème bu minuscule ci problème mu waa Kaolack ñàkk gi nga ko ñàkk yëg nag moo ñuy montrer encore une fois que ne ñi la nekkal ci gox yeeg goxaan yi peut-être jàllalewuñ naqaru askan bi méttitu askan yi te yaa ngi leen di jox xaalis mën nañ ñu jël ku ci mel ne Ousmane Noël Dieng xam nañ ne moo la représenté Kaolack di la xeexal foofu ndax mi ngi lay wax problème yi waa Kaolack ndax nekkul rek di la tàgg chaque instant pour ngay dolli ndax nekkul rek di la wax ne am naa mbooloo maa ngi mobiliser nga koy jox xaalis alors que mi ngi fàtte le vrai souci des Kaolackois. Deuxième chose, la réaction de Ahmed Khalifa Niass bi nga defee sa réplique bi ba pare mu mel ni da ngeen doon dégg dàgg sante wallaay Achille s'il vous plaît def ma nag outrage à président bu mel ne da ngeen doon dàgg sant waaye la rép Ahmed Khalifa Niass ni mu réagir ça nous montre encore une fois que ne ñi nga xam ne ñoo la jege maanaam nekk un conseiller wala un xarit de Macky Sall c'est censé dire tout le temps je suis d'accord avec toi même si on n'est pas d'accord ñun ñëpp gis nañ teg na suñu bët ne moom d'accord ak yow mais wax na la malgré tout que ne il est d'accord loo wax rek noonu la loo wax rek d'accord ne si c'est ça être avec Macky Sall, moi je ne serai jamais avec vous. Et les gens honnêtes de ce pays ne seraient jamais avec vous. Merci monsieur le président. Nit ma jàppoot gi yow tamit nag yow Mariam kañ lay togg dëxinu Saalum te kañ ngeen koy togg yéen s'il vous plaît wala yéen dimanche ñamu saw ngeen def dimanche ñamu saw ngay def wallaay Achille Macky Sall moo xoromu rek yaay